aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw nuyoo bi ngeen baal ma nu dem ci sunu baax ni nu ko baaxoo def di ubbee sunuy wax yi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom mi wax ni wa wahaba lii xayra kulli usbuin bi yawmil arbaa yi le bien de toutes les semaines waaye ci bisu àllarba bi acrostiché la première lettre wax ni barakatul baaxi lazi wala nii nafat li xayri kulla man xalaa nii donte du ñu ko wutal noonu itam waaye ndem tudd na ko rek am na ko nee na la grâce de son Seigneur ci la amee li ñu tuddee tata barrage digganteem ak ennemi ku tedd ki nag bu waxee loolu bu dee ñun bu ñuy jàngat Iblis ak njabootam dañu koy interpréter d'abord ndax suñu borom ci ay créature am bu dee nun ñii nga xam ne nun nooy doomi aadama dafa tànn ci ñun ñoo xamante ni bii ñooñu Allah kulli halin Iblis moo leen di coiffé du ñu ko yëg nag ndax Iblis invisible la waaye dafa bari pouvoir te bu ngeen déggee baatin du dara lu dul li nëbbu li ñu gisul fi mu toll suñu xol yi bu ko médecin ubbiwul rek la yura kenn du ko gis nga xam ne suñu waxtaan ak yéen taskati xibaar yi fi nu koy tàmbalee mooy situation réew mi fi mu toll mu mel ni bu ñu ko sañee bu ñu dee wax utiliser baatu interpellation dana koy njëkkee ci responsabilité responsable religieux d'abord lu jiitu ngay ñëw ci responsabilité famille yi ak kuréel yi ndax Sénégal famille boo dem am nañ kilifa moo xam Touba lañ ko am wala Tivaouane wala fii Laayeen gi wala Ñaseen wala fu ñu ko mën a am wala ci jàng bi ci chrétien yi famille boo dem rek am nañ kilifa ñuy ñaan kon kilifa yi les responsables religieux d'abord kenn ku nekk wax ak ñi nga xamante ni bii yow la ñu doxalee seen diggante ak yàlla fàttali leen niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri du caa génn wax naa ko démb Sëriñ Muntaxa nga xam ne mooy al-Cheikh Shuyuux du caa génn lépp rek ñu bëggan ko xanaa ab tool moom bu dee jëwriñ ñi almuridiyya itam mu dee ab tool xanaa tool bi du caa génn moom rek lañ koy bàyyee mu dajale outil yëpp di bay fépp te muy ñetti niveau suuf yu bokkul yoo xam ne fii daa yomb fii yombul jafewul fii jafe wax dëgg yàlla kenn ku nekk am nga ci rôle bu ñu ci jógee moom it wax dëgg yàlla kilifa yi ci des yëpp kenn ku nekk am nga rôle ci réew mi am rôle boo war a jouer ci doomi réew mi moo xam ci góor ñi moo xam ci jigéen ñi moo xam ci mag ñi moo xam ci ndaw ñi loolu moom ñëpp la war responsabilité la ndax yow man nadduhu kulla unaasin bi imaamihim bu ëllëgee bu ñu taxawalee les responsables ñoom la ñuy taxawal den waaw ñoo joxe ay compte rendu moo tax doon kilifa ñu yilif la moo gën a sedd ñu yilif la moo gën a sedd di doon kilifa
ndax boo doonee kilifa yow bu ñu la yilifee rek bu ëllëgee sa kilifa la ñuy woo. loolu moo tax ñuy ñaan responsable yi bu ñu ko ñaanee kilifa yi diine yi ba noppi nag ñëw ñaan ko kilifa yi adduna bi nag bu dee ci lu jëm ci wàllu ndaw ñi bu ñu nee asibuyaan rek bu ko defee adolescent yi bokkut ak nag ashabab ñi nga xam ne dem nañu ba am 17 ans 18 ans jëm kaw te dem nekk ci daara ju mag ñooñu dafa am nu ñu leen di saytoo xale wax naa ko démb xale bu amee ñeenti at dëgg la am na lu xew ci àdduna bi bu dee ci ndaw ñi nga xam ne ci tubaab yi la njëkk a xewee naar yi américain yi li ñuy tuddee dessin animé nga xam ne xale yu ndaw yu tuuti yi 3 ans 4 ans seen yaay yi waaw dessin animé yi du koy màggaale nag li ñu ciy taatan li ñuy ciy jële képp la ñuy mën a xam di ko màggaale loolu it ñu koy bàyyi xel ba bu xale bi amee juróomi at juróom-benn at nga koy xiirtal ci di ko jàngal di ko fàttali waaw ay maamam di ko fàttali di ko jàngal yoo xam ni balaa dem ca daara ja ca école ba dina fekk mu xam lu bari ci kër gi loolu moom parents yi la ñu koy ñaan buñ ci jógee ñu ñëw nag ci politique beeg njiitu réew mi ak ñi mu ko seqal responsabilité la rek waaye dañoo tolloowul responsabilité yi ñoo tolloowul fi ñu toll responsabilité Serigne Mountakha tolloowut ak benn waaw ndax li muy almouridiya tax waaw fi ñu toll responsable le président Macky Sall tolloowut ak benn sur le plan temporel bu ko defee nag loolu dafa laaj discernement kenn ku nekk citoyen la ñu ñun ñëpp waaye nag war a fax naa ban doom foo xam ban benn dara jaat yàlla yemalewul ñun kay nooy am suñu constitution di yemale ñëpp dans la citoyenneté républicain et cetera waaye yàlla moom yemalewul tilka rusulu fadalna ba'dahum ala ba'din allah kulli haal nit ñi mënuñoo yem bu doon loolu ñëppay tolloo bu doon loolu ñëppay ñuul bu doon loolu ñëppay xees moo tax faw settantal kenn ku nekk nga xool dayoom la ko yàlla may nga nangu dogalub yàlla la ko yàlla may nga nangu dogalub yàlla amaa jëm yi xew nag ma dellu si ci ndaw ñi te ñu koy gis ci àdduna bi yëpp waaw Makka rek nga ko dul gis lu mat a bàyyi xel la maanaam Makka bu fa dee am itam yaakaar naa ni Makka ak Madina al Munawwara ñaari dëkk yooyu Makkatal Mukarrama ak Madina al Munawwara yi xew ci àdduna bi foofu la gën a néew néew mu amu fa de waaw néew mu amu fa de ak ñii xale yi def événement am ci biir politique bi xale yi ci occasion wu di def naka su dul noonu est-ce que seeni leader ñoo leen ko sant est-ce que seeni leader ñoo leen wax ni taalal yi fi jàmbur sàcceel yi fi jàmbur dëgg la sàcc moom am na fu nekk Makka sax am na fa ndax as-saariqu was-saariqatu waaye faqta'u aydiyahumaa jazaa'an la yàlla wax loolu daa xewul fii rek Serigne Touba moo am loo xam ni ixtasani llaahu bimaa lam yakuni wala yakuni li si waaye bikku ni moo tax buñ nee diw ray na itam du tax mu raylu ndax dafa am lu ma ko soppee dafa am lu kenn amul buñ nee diw sàcc na it du tax mu dagg loolu loxoom moom ko tedd ki foofu la yërmandeem toll loolu moo tax li mu daj lépp ak fi mu jaar yépp ba mu ñëwee nag liñ ko doon def lépp mu baal ñëpp waaw kenn jéemut a topp tànkam waaye dafa jàngale bàyyi fi li mu jàngale mooy bonne intention bonne parole et bonne action niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr wa mulazamatul xayr ànd ak conscience loolu la jàng léegi nag comme ñun dañoo lompañ suñu kem kattan fi suñu niveau suñu dimension foofu la ñuy waaye ni ñu jéem c'est l'intention qui compte nanu jéem rek ndax dëgg la yàlla mooy baaxal mooy jubal gaa waaye Serigne Touba dafa daan signé wassalaamu ala man ittabaal huda jàmm doonul lu ñuy ñaan ab dëkk la daa am yoon bu fa jëm ba bëggee dem mosalaa jaar yoonu rimbax doo yegg
loolu moo tax ñu ne bis bi mënuñu cee ñàkk a wax ndax xew-xew yi am ci politique beeg violence bii am dëgg la xale yi koy def sax dañoo minoritaire am na organisation boo xamante ni bi bu amee te képp kuy responsable te am capacité def dara ñu encouragé ko appuyer ko bu ñu ko defoon rek fi ñu toll yi lii xew lépp ñoo ko teg suñu bopp ndax dañoo fekk yoon wi ne nii fu ne nu fay jaar dañu jaar ci yoon muy waa pouvoir di waa opposition li ngay wax da nga leen koy séddale waaw ndax ku dul yàlla rek moo dul juum njuum tey day am collaborateurs yi chef bi mën naa nekk chef waaye alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla ne dama laa yónni def la xaatam nga complété yonent yi dafa daal di tànn fukki jeune ak ñaar waaw fu nekk di yóbbu correspondance fu nekk te da daan diisoo ak ñoom yu Jibril ñëw ni ko yàlla nee na rek day waxtaan ak ñoom day concerté wu waaye concertation yi itam ak daan nga gis ku ñëw ci moom ni ko day jébbal yàlla boppam jaaree ko ci moom dugg ci biir l'islam fekk espion la te bu ko xamee ci baatin itam da ko ciy bàyyi da ko ciy bàyyi ñu koy observé dëgg la bu rey jotee nag dinañu rey waaw bu punir jotee itam dinañ la jàpp nañ la kii waaye yooyu yëpp Serigne Touba mi doon lépp nag moom xool leen yërmaane ji muy ni ndax ku tedd ki bañ leen nekkatu fii ñu yóbbu ko Touba ak léegi ndax dégg ngeen ñu rayante ci ak xilaafa ndax kenn mësu na ko dégg te am na ginnaaw yonent bi am na kon bu nee am na lu kenn amul bul ci génne kenn ixtasanii la wax laahu bi maa lam yëkku nii te walaa yëkku na lii sa waaye bir amul woon te duutu am li mu am moom illa yaxaadallaahu maa lam yëkku nii walaa yëkku na abadan li mumkin gis ngeen tant que système colonial bii ñun ci leen ñuy gouverner suñu réew yii kenn mënu ko fee jëlee dama bëgg sama baat ca kaw ñu dégg ma faw complexe bi ñu jël ko teg ko fee xam ne am nañ koo xamante ni bi moo ni amarani rabbi bi an musarriha bi an na nii malazun wa mafsohun fa man arada al xayra fii kilta yi daare ni fal yellus bii fekkoon daf koo wax rek yem ci nga ne waaw waaye dafa def lu tuur ànd ak ñoom fu nekk ñu def ko lu nekk jéemal ko lu nekk luñ ko jéemal tey réussir ñu balaa ëllëg ñu fanaanoo li ñu ko war a jéemal ci ëllëg sa toujours nee na day jàpp ni lii ñëw suba mooy gën a metti lu tey loo waral ci bisu samedi mu ne axriji adaka sarmadan min rahmatik wala intaqam minhum bi abqa niqmatik te bi ñu koy mettre au poteau fu mu toll mi ngi taalif du caagee na day bàyyi ba jël plume bi ak encre bi rek déedéet fu mu toll même bi ñu ko taxawlee di ko mettre au poteau mi ngi taalif ilayka an hayta masiri yaa ahad lay wax yàlla sama démarche ci yow rek laa jëm waaye nag waxut tali maa laa yarahu man jahad defal nga ma loo xamante ne bii kuy weddi du ko teg bët jaar foofu yépp ak ñoom ba ni ma leen ko waxee léegi rek ñëw fii mu wax na lu leer wax na ni sunu der bu ñuul bi compte li ci xol ak li ci bopp bi moo compte c'est la compréhension qui compte fa day si yu jibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahm mu wax na ko ñu war a ñemee benn doctrine bu bees ñun Sénégal ci ay réformes ñu war a ñemee le réalisme africain pensée boo xamante ni bi ci un africain un sénégalais un saint de Dieu ci la jógee def ko réceptacle sukkandiku ci pourquoi pas li kulli shay'in ajal humril insani amru bi tadrij dund ay étape la étape bu nekk ak la mu daay nit ku nekk am nga ñetti étape yoo xam ne bu ci ne mën nga caa wuy ji sa borom waaw première étape boo dimul deuxième étape bi bu ñëwee boo dimul troisième étape bi mën a ko rëcc imaanan wa islaaman wa ihsaanan
kooku programme la ci vérité absolue moom nag la ko yàlla jox maddaliyal xaqul mu biinul xaqa wa bil xiyaaran ulama a raqa la wax ba nekkee savant bu noppi nga koy soog a soxla moom ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga am ko ci réew mi di def sunu yi nii def mel ni dëndul bàyyi xel dee ba'dal mawt pouvoir yàlla rek moo ko am waaye lan la wax mulku ilahiya gadan li zaati wala si yanku dararun li zaati gis nga ñii la ma waxoon tubaab ya ak tubaab yi nekkul ci po bi am ci mentalité la nasaraan waaye lañ leen waxoon mulku ilahiya gadan li zaati le souverain du Seigneur de mon Dieu m'appartiendra demain waaw te boobu boo sam dafa spécial bokkut ak souverain yii déedéet parce que bii daf ni yàllaahu yaa waasihu yaa zal mulki wahabtali muxjila ahlil mulki nee na ko yàlla yow mi nekk fépp yow mi moom souveraineté yow mi moom souverain yaa ma jox loo xamante ni bi dafay gàcceel ñi nga ko jox ñëpp ñi nga jox nguuru àdduna ñëpp man bi nga ma jox dafa koo gàcceel waaw ni ko chattaana ma bay na lesi xadd haasu ndax ñoom bi nga leen jox dañ ciy xiiroo ko ŋaayoo ko xëccoo ko rayante ko turante dërëm bu bay na ma husu wa ma ahasu par rapport ak man li nga ma jox waaw base wutu niyatul xayri wa xawlul xayri wa fenlul xayri waaw jazaan wa sawaban waaw moo tax comme le bien de tous les temps de tous les jours de tous les semaines de toutes les semaines maanaam fu yiw nekk rek yàlla jox na ko ak ci waxtu bu mu koy génne ndax suñu borom malaayika yi bu ñuy séddalee du ñu juum malaaka du juum na ngay def ni ku la bëgg a jox ñaari junni far juum jox la junni wala yooyu déedéet malaaka du juum waaw ndax dañoo maîtriser seen liggéey am du ñu juum waaw te lu ci nekk waxtu wi ñu ko war a def lu ëpp du yées te kat li gën a yéeme mooy benn malaaka buy xëy xool lawhil mahfuus xool li nga war a def ci journée bi te doo ziyaare ji Tuubaa dellu amul du samay wax di moo ko wax chakara ni inda jamihi jundi mus xasadu ziyaarati min hindihi night and day loolu mooy li yéeme malaaka li mu bëgg a def gisoo avion dañ naan avion bi dafa tardé mu yéeg ba ca kaw mu rattrapé heure bi ah loolu malaaka ko dàq loolu moo tax waa politique bi li ci kanam mooy dara lii li xew da ko nuuru rek day nuuru dara waaye du dara dëgg la dañuy bañ may codé waaye faw may codé waaw ndax itam nag xel moom li muy jariñ mooy ñu ne la lii baat bi nangam la tudd nga xool ba xam baat bi lan la mën a jariñ ak lan lay jur loolu xel du liggéey waaye bu ñu leen leeralee lépp da ngay borom xel am na ñoo xam ne dañu may Dakar fu naan fexeel ba mu leer mooy luy loolu ba mu leer li may wax day leer naññi ku mu leerul ci sa bopp yaa war a xoolaat sa bopp li ma wax dafay leer gis nga muy Macky woo Idrissa Seck ko dama ne woon du ma tuddi tur mais mënu ma leen a ñàkk ba ñu tudd Macky Idrissa Sonko Khalifa ñoom ñëpp daal de mënumaa tudd ñëpp nag waaye daal ñoo xam ne ba leen tudd yóbbaale nañ ñi ci des waaw ñi ci des da ngay jël parce que tur woo gis dina am miim wala mu am waaw wala faa ñi ci des ñëpp da nga leen di dugal ci case yooyu ma leen di invité ci le réalisme africain ci alxadimia ndax man naa devenir gis ngeen gouverneur général ba ngeen daan dégg bi ñu amagul indépendance Sirru balaa jël suñ doon xam ne général Kara rek la ñu wax déedéet gouverneur général dal xadimiya te mi ngi sunu kanam te bu ma wax ji sàppee man am naa sama constitution bu bees bu nga ma denc gis nga seen yi ñuy def bu ñu ko bàyyiwul Sénégal coono dina bari ca kanam waaw ndax man ñaar fukki at ak ñaar laay nangoo am donte maa ngi waaj a boucler 70 yi itam lank laay def benn 2 ans laay nangoo am
ndax leader laa du ma sëriñ. li ma man sëriñ mënu ko li may wax sëriñ du ko wax li may def sëriñ du ko def. tey nag man da neex ma solo ni Amine bëggoon na ma dugal ci geneen coono ma ne ko bàyyi ma tey rek ma doon almbuudu fi ñu toll réew mi defe nañ ne am nañ problème mais problème amagul mooy bu ñu gàntalee li may wax loolu mi ngi ci kanam. il faut ay réforme am soxlawuñu fi ay élection yi nañ ko soppi def ko élection yi bu naree am nañu ko soppi def ko référendum laaj Sénégal yi ba xam d'accord nañ ci projet de société ku tedd ki le réalisme africain wala déet est-ce que d'accord nañ ci constitution bi ñu soppi ko wala déet. ah soxna si yéen yéen di wax dëgg yàlla yéen yéen de bëgguma leen wax dara waaye daal yéen ñaar ñii laay wax ma leen wax dara de waaye wax dëgg yàlla ndax di gën a bàyyi seen lépp ñëw fii moo tax waaye xam nga yéen mën ci malaaka ngeen yor yéen xam nga bu ñuy wax liberté rek kër bu bàyyi leen ko démocratie ñu bàyyi ko gaañ yi ñoom mag yéen liberté nañ leen ko bàyyi parce que métier malaaka ngeen yor vous êtes très dangereux waaw métier malaaka li ngeen yor yéen ak médecin yi métier malaaka ngeen yor moo tax man toujours dama leen di respecté moo tax ñi ëpp ci yéen dañuy mën a gént waaw loolu kay Modou Mbacké leen koy wax ñun daal soxlawuñu élection fi ñu toll ndax bala nga ne naam ne fa nañu fexe ba xale yi dal ñu fexe ba wax ak Ousmane Sonko fexe ba wax ak Macky ñu ngi ko séqal ak collaborateurs yu Macky te nag xadamtu baatilan bi xaqin fa zahab la ko tedd ki wax te wa kaana xaqan wali ilahi kasa saqihi dahar gis nga dëgg moom bi mu fekkee lu dul dëgg rek mattub dëgg la jël na ko mu ne tasar nanu ko nangu dëggug yàlla gi moom la ko jox Serigne Touba la ko jox ñun dëgg gi mu jox day soppeeku ndax nee na nu Jibril nee na nu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim bu soppi jotee nooy soppil suñu bopp li nu bëgg a soppi ñun mooy constitution bi waaw li nu bëgg a soppi mooy turu président de la république muy tudd gouverneur du Sénégal wala nanga wala gouverneur de la nation wala nanga ma ki nanga ñun ay réforme la ñu bëgg année prochaine soxla wu ñuy élection bi ñu demee ba ne élection day am nag nañu nangu ma bokk amul jàngul tubaabat du loolu 81 ak léegi day bëgg a yàgg waaw bàyyi na lil alim wal xabiru tabbi yi na man tadd biiruhu tadd biiru waaw discernement mu am solo xam ki mën a ki mënu ko bari na luy sooxee ci état mooy dangay jox ab liggéey koo xam ne mënu ko te loolu ñàkk a topp dëgg a tax waaye mbir yi daal wax dëgg yàlla buñ bëggee mu soppeeku te aw yoon nañ ci boole religieux yi bu fekkee dëgg rek la ñuy wax waaw man nag fas yéene naa d'accord dialogue baax na lool ñoom ñu ngi commencé dialogue ci après midi bi Cheikh Mbacké sama doom moom ma fa war a teewal waaye dialogue dafa am lu ko gën a baax loolu dinañ ko waajal te penku lañ koy defee waaw benn collégial boo xamante ni bii luy nuru assise internationale ñu fay def bu ñu paree ci li ñuy def jël le réalisme africain expliquer leen ko ba mu leer nañ intellectuel moom boo ko joxee document bu ko liiree léegi nag bu ñu nee li fi tubaab yi indi woon képp ca la ñuy nekk ñun suñu jaan wàcc waaye bu boobaa de man buur bu xonq cooyi laay doon Touba Choukour waaw ak sama autonomie ak samay soldats am ay gendarme am ay gémi lépp laay am bu ñëwee li may wax man du fi musaam bu boobaa nag la problème daal lii daal laa ñu woon faw ma jàllale ko bu ko defee nag lu waaye bëgg a laaj ma ko laaj waaw bismillah. waaw salaamaaleykum. aleykum salaam. dañoo amoon benn laaj bu ñuy laaj. bu weesoo li nga fi wax yëpp ci actualité li xew ci réew mi. am na benn actualité bu xew biir Touba. Touba oui. lu fa def ñu gis ni am na koo xam ne dañuy wax ni dafa sàpp ay xale. lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñaar. loolu moom la concerne bul eggale ndax du ma ci tontu loolu. moom la concerne man dama bëgg luy jariñ askan wi fii nu toll waaye koo xamante ni bii ku ñu ni day éduquer mbaa ñu ne day jàngale. defu njaaxu moom ñu ma koy laaj fii ma ciy wax du ma def loolu non non je ne le ferai pas
man li may def mooy fii réew mi toll nan la ñuy def ba réew mi jag man loolu ma intéressé xale yi ay pépi xale yu ndaw yi nañu leen tàmbali yar ci kër yi wax naa ko ci début man kenn mënu maa dugal ci njaaxum di ma laaj yëfi jàmbur du ma ko nangu bu doon loolu xanaa koy dama sonko lii sonko la ma ñëw bu doon loolu kon xanaa bu doon loolu kon ma tàmbalee ci sonko yem ci moom Ousmane Sonko ah bu doon loolu ma tàmbali bu doon wax waxi jàmbur rek man mën a tàmbalee ci moom yem ci moom mën na wax ci moom lu bari lu baree bare ndax am na ku ne ma fekk na ko ci barabu ku tedd ki muy jàng si mbiidi am na ku ne ma bëgguma wax ci yëfi jàmbur xoola nañu wax rek wax dëgg yàlla xale yi nan lañu mën a def ba ñuy ba enseignement yi éducation yi ñu dugal ci li Serigne Touba di wax njàngaleem Serigne Touba xale yi màggale waaye ay problème yi diw damm na ki yëg tutuma tudd sax baat koo xam ne kenn waru ko tudd ci yéen ñii baat xam nga man des fois bàyyi Fall laay doon Yamoussa am na ñaari question benn question donc sëñ bi ñu ngi ziar yow bàyyi leen ñu laaj leen neex kenn baare kenn il faut ne dañoo bàyyi seen liggéey ñëw bàyyi leen naa ñoom jërëjëf dama leen di satisfaire nag ñaari question la am ci sa wax léegi dañu dégg nga ne bëgguñu élection mu am ci jamono bi ñu ko tabb lan ngay préconiser ñu def ko ñaari question bi mooy wax nga ne ndax bu élection amee da ngay samp sa ndënd nekk candidat moom mam ndënd de samp kon noo koy def pour ñu leeral ko loolu laa bëggoon mu leeral loolu laa bëggoon mu leeral dama ni man damaa am plan boo xamante ne bii Mamadou dama am plan tati mojj ba ci yàgg ma yokk ci ñaar dama soppiwuma ko sax waaye dama ko yokk pour mu nekk ciseau waaw ma ne tati mojj waaye jéegom mojj waaw ñaari plan yooyu dama ko am maanaam ñett baax na juróom baax na léegi man xamatuma dem doon président de la république waaye doon candidat am na lu tax nga doon ko waaye du caa génne nag lii tax nga doon ko da nga koy daal di wax ci bi nga ko déclaré dama ne man bu ñu deful li may wax fekkee élection day am nañu nangu ma doon candidat est-ce que dinañ nangu nañu nangu laa wax waaw waaye sampantewu ma ci ndënd rek ak seen bi waaw bàyyi ko mu yegg rek ci dialogue bi laa wax lan ngay préconiser parce que dañoo teg ñetti mbir ñenn ci opposition bi muy bàyyi ñi ñu duppee ay otage politique ak président Macky Sall du bokk loolu la ñu wax ne bu ñu ko defoon dinañu mën a bokk ci dialogue bi tey boo amoon loo xam di nga ko wax pour solution jàmm amat Sénégal lan lay doon ci la nga yóbbante dialogue bi mënut a indi jàmm lu tax bàyyi ko journaliste la teyu ko di teyu ko bul fàtte ne teyu dialogue bi mënut a indi jàmm xam nga lu tax damaa jàpp ni dinañ fa nekk naan yàlla nee na yonent bi nee na Serigne Touba nee na góoma ni dinañ fa nekk di ko wax mbaa boobu habitué wuñ ko du dëgg te loolu boo nee jullit nga te doo njëkkee loolu la ngay def du sotti du jag wala xëyri fii loolu moom du ma ci jóg jërëjëf Mbacke waaw wax nga dañ ñëw bëgg a satisfaire waaye mën naa wax ne sax am nañu satisfaction ndax waxtaan bi am na solo loolu wax man nag damay dellu ci projet de société bi nga xam ne moom ngay proposé li nga xam ne mooy Sénégal bi muy alxadiya Mbacke projet bi ndax yaakaar nga ne de benn ndax projet bi day doon projet boo xamante ne nii dafay nekk exclusivité ci ñi nga xam ne ñooy murit ñi ñu bokk ci yoonu murit ndax dina am implication inclusive boo xamante ne nii yeneen tarixa yi dinañ ci mën a gis seen bopp ndax ku wax projet de société wax ne loolu du yem rek ci benn pàcc waaye yu bëri nañ cee bopp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen tarixa yi war cee bopp ban démarche nga nar a am ci ñoom ba ñu mën a adopté loolu ak aussi tamit inconvénient wala sax barrières yi mu mën a am ci sénégalais yi ndax yow wax nga ko léegi dañoo am benn système colonial bu fi nekk yàgg na lan mooy doon pexe bi ko fiy jëlee pour projet boobu mën a am ndaxte comme ni nga ko expliqué ci njëlbeen bi yonent saa salaam bi mu génnee àdduna nguuram yu bëri contesté nañ ko te ba am na ay baxal yu bëri ci ron ba ñu jëlee modèle le Cheikh Khalid macha allah boobu ba léegi njaboot gi dafa gën a booloo dañoo gën a nekk benn te musul am benn coow
lan mooy doon pexe bi dëgg Macky. waaw xam nga léegi wax nga lu am solo. gis nga Serigne Touba moom rassembleur la. gis nga li ñuy wax tarixa murid tarixa tijaan tarixa xaadiriya nangam ak nangam Serigne Touba pour wane ne rassembleur la moo tax deuxième exil bi gànnaar bi ko yonent bi di indil al wirdul maxuus wird yëpp a ca nekk. comprendre wird yëpp a ca nekk waaw fi ñu toll al maxuus boo ko kii rek boo ko wirdee rek wird nga wird murid wird nga wird tijaan bu xaadir wird yëpp chazali yëpp. loolu moo tax fi ñu toll nii comme li ma junjoon ci benn collégial boo xamante ni bii loolu maanaam këru diine bu nekk xalifa ba kilifa ga day yabal kooku ci représenté comprendre waaw bu ko defee ñu càmbat maanaam le réalisme africain document bi ñëpp am ko ku nekk joxe ci sa xalaat maanaam loolu li ñu ci jublu mooy madalil husna wa madali zayad la ko tedd ki wax man di yaqulu haka xabla madiyat maanaam yàlla li mu jox ñi mu élire ñëpp muy le secret de ses noms li ko tàmbalee Allah ba sabuur waaye nag Serigne Touba nee na plus ba daf ko jox madali zayed man moom lay interpréter al mu'ti moom lay firi al mu'ti le donateur léegi bu fekkente ni pare nañ ci biñ ci paree ñii fi nekk fekkee ñoo fi nekk ba tey wala ñeneen dañu leen koy proposer parce que li wërta doon lu yàgg luy dem xaar ay élection wala déedéet lu ñu war a préparer la teel ko proposer bu ñu nangoo li ma wax léegi référendum bu ñu ko nangoo moom da bàyyi élection yi dàq ko def référendum parce que ñun changement yi ñu bëgg daal lu bari moo war a changer ci réew mi waaw dañoo war a gëm suñu bopp waaw loolu bëgg am di wax naan gëm boppam déedéet dañuy waxin la sax ci moom waaye bëgg am moom Serigne Touba la gëm waaw gis nga fi ñu toll nii te itam gis nga kii di Macky dégg naa ko mu tudd projet de société Serigne Touba ma déglu fa seen dégg naa mu prononce ko ci làmmiñ kii di Idriss Seck dégg naa muy waxi ay bayit waaw waaw Mamadou ñaa ngi di ma dégg xam na ni li may wax dégg nga nee naa leen Sonko wax nañ ma ni day jàng Hisnul Abraar suba ngoon man duñu ma wax kenn kuy waxi ku tedd ki te du ma la respecté innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati man yu ñaaw yi damay fexe nuñ ko rafetalee loolu ku tedd ki di wax boromam naan ko samay sayyi'aat na nga ko def muy ay hasanaat boppam taxul muy wax ñun ñoo tax muy wax buy wax naan astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kalimi ñun ñoo tax muy wax waaw sowee nanu nu ne bu nu bëgg te sowee nag bu nu bëgg te sowee jaanam wàcc na ku tedd ki sowee nanu nu ne te bul tëb rek nga xadd fàkk kabala dafa njëkkee shafa saqima nafal alima xaadal xadima illa najee soog ni xadd fàkk kabala xad sa fadla fa duru wala wana fu jeey complexe bi nañ ko jël teg ko fële loolu la nañ ko jël teg ko fële jàng nasaraan làngale rek al ilmu nuurun le savoir est une lumière waaw man nga mën na jaar par la science mën na ñëw direct mubasharatan man ku ne man bu ma waxee ñu defen damaa jàng te jàngo ma xii la wala xaar savoir mais li mbubb la rek doyul nan la mel nag discernement bu mi dafay wax wala dafa ñuul wala dafa bleu waaye dañuy defe nañu problème am na wallahi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom lay jël seede bu ñu defee ne problème am na problème amagul mooy ñu ni ma li nga bëgg du fi musa am bu boobaa fu bëgg problème di nga doyal